lii mooy li ëpp solo ci li ñuy wax. Am nanu sëriñ bu màgg bu mel noonu, moom mi toog ca ndeyjooru aji màgg ja ca nguuram ca kaw. mu ngi liggéey ca barab bu sell baa sell, di màggalukaay bu dëggu. nit defaru ko, boroom bee ko sos. bépp sëriñ bu mag fal nañu ko ngir muy def ay sarax ak ay saraxi mala yu jëm ca yàlla. kon nag faw Yeesu am lu mu joxe. bu nekkoon ci àddina du nekk sax sëriñ, ndaxte am na fii ba noppi ay sëriñ yuy def ay sarax ni ko yoonu Musaa santaane. sëriñ yooyu ñu ngi liggéeyal yàlla ca màggalukaay ba nekk misaal tey takk ndeeru yëf yu dëggu ya féete kaw. moo tax ba Musaa naree defar tàntu màggalukaay ba, yàlla artu na ko ne ko, teelul ba def lépp roye ko ci bi ma la woon ca tund wa. waaye léegi nag liggéeyu sëriñ bi ñu jox Yeesu moo gën a mag liggéeyu sëriñ yooyu, mel ni it kóllëre gi Yeesu fas diggante yàlla ak nit moo sut kóllëre gu jëkk ga, te mu tëdd ci ay dig yu ëpp yu jëkk ya. bu fekkante ne kóllëre gu jëkk ga dafa amul woon benn sikk, kon du aaju ñu koy weccee ak geneen. waaye nag yàlla sikk na bànni Israyil bi mu naan, borom bi nee na, ay fan a ngi ñëw yu may fasi kóllëre gu bees ak bànni Israyil ak waa Yude. kóllëre googu nag bokkul ak gi ma fasoon ak seeni maam bi ma leen jàppee ci loxo génne leen réewu Misira. borom bi nee na, beddeeku naa leen ndaxte sàmmuñu sama kóllëre. borom bi nee na, kóllëre gaa ngi, kóllëre gi may fas ak bànni Israyil. bu bés yooyule weesoo, dinaa def samay ndigal ci seen xel, bind ko ci seen xol. dinaa nekk seen yàlla, ñu doon samay gaay. kenn dootul war a jàngal moroomam walla mbokkam di wax naan, xamal borom bi, ndaxte ñépp dinañu ma xam, li dale ci ki gën a ndaw ba ci ki gën a mag. ndaxte dinaa leen baal seeni tooñ, te dootuma fàttaliku seeni bàkkaar. kon nag bi yàllay wax ci kóllëre gu bees gi, dafa fekk mu màggatal gu jëkk ga, te lu xewwi te màggat mi ngi ci tànki wéy.